yi ñu ngi leen di ziar di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen présenter émission bi ci ruq bi ci discipline tey nag dañoo seeti kilifa gu mag ñu naan sëñ Ibrahima borom Tikis Namas borom Diofior borom Géejawaay raar na ñu gis mara boo xam ne jeune la te mara bi noo ko fekkee rek moom noonu la lay recevoir parce que gis nañ ñu bari dañoo taamu ne tey boo leen di jël émission foofu ñu sol garam bu réyal te yaakaar naa ne affaire yi du foofu affaire yi liggéey la ak xam-xam kon tey moo tax tey émission bi ci ruq bi seet si la bëgg a xam kan mooy Ibrahima borom Tikis Namas waaw ñu ngi lay bàyyi nga présenté wu nag ci askan bi su paree ñu doog a dugg ci émission bi nga jeexalee foofu lay tàmbalee mooy bëgg a xam kan mooy borom Tikis Namas mais laataa ñuy wax ci suñu bopp daanaka dañuy nuyu waa Discipline TV mu nekk seen boo xamante ne seen bu siw la seen bu am adab la parce que discipline bu ñu ko waxee rek moom mooy yar lépp lu doomu aadama di sakkuto amut yar zéro kon ñu ngi ziyaare waa Discipline TV di leen masoo ci coono yi rawatina émission bi nga xamante ne moom ngeen di faral di def mooy émission ruq bi mooy li nga xamante ne dafa nëbbu rek ngeen bëgg ko feeñal kon seen site bi baatin la ni ngeen koy doxalee tamit baatin la mais nit ki soo ko laajee ci boppam daanaka moom suy tontu ci boppam warul nekk loo xamante ne moom daf koy réfléchir di ko xalaat borom Tikis Namas jaam la jaam bu xeebu boo xamante ne lépp lu muy def koy weer ci yàlla suñu borom ak ci li nga xamante ne yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy diggal parce que ay jullit lañ nekkoon élève jàng ba classe de première bàyyi yàlla yóbbu ma armée ma def service militaire je suis de la classe 17-2 formé à la 23e compagnie 4e section kooku mooy borom Tikis Namas fi ma mujjee si nii tey mbiru suñu borom la waaw mbiru suñu borom la waaw bu baax a baax léegi nag borom Tikis Namas dafa am yoo xam ne léegi nag mu ngi lëmbee dëkk bi te tey bëgg naa ñu waxtaan ci muy bi ci mel ne ci wàllum seet beneen bi si topp mooy ci wàllum noot ci wàllum ngóoro wàllum émérite ak ku nga xam ne rab nga ko jàpp ak ki ñu liggéey ba amatul yaakaar ak ki nga xam ne dafa ci wàllum wërsëgam dafa dem ba yaakaar ne moom bokkatul ci ñu xam ne yàlla war nañu koo sédd parce que dem na fu ne ñàkk na lu ne dem na ba amatul léegi nag loolu bëgg naa ñuy waxtaan ci tey ak ci wàllum làmb ndax borom Tikis Namas mosuñu ko gis mu wax ci làmb tey nag bëgg nañu xam lan moo waral moom du wax ci làmb parce que damay gis bu làmb amee maara yu bari la ñuy génn wax mais borom Tikis Namas kenn du ko gis mu génn wax bu ñu njëkkee nag mooy ci wàllum seet bi waaw ci wàllum seet borom Tikis Namas nan lay seetee ak kii mu seetal ndax est-ce que di nga ko gis carrément ba moom su demee toog dina xam ne carrément Ibrahima mii ma demoon ne ci borom Tikis Namas gis na ma parce que nag dafa am lu bëri yoo xam ne dafa lëmbee dëkk bi mooy ku xees ki wala ku ñuul ki boo ko waxee tas famille waaw léegi nag ci wàllum seet boobu noonu Ibrahima borom Tikis Namas nan lay def ci wàllum seet boobu xam nga juddoo ci xam-xam yaroo ci xam-xam magee ci xam-xam gëstu xam-xam yàlla may la ci xam-xam loolu moo yombul mais li may faral di wax mooy nit ku wet xam boppam li coow li bari nit ku nekk boo weetee rek xam ki nga doon am na ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi wax ci karaamatulan yi nii mooy li war a ñëw suba loolu suñu maam yi ci jamono bu njëkk dañ ko doon bañ ñi ko doon wax ñoom lañu doon tudde ay saltigi loolu dafa amoon ay famille ñoo xamante ne ñoom la ñu jagle woon pour ñuy wax ci loolu mais jamono bi léegi dem na ba nit ku nekk même jigéen ak góor ñoo ci yem nit ku nekk da ngay xool nim la gën a arrangé ngay waxee noonu fekk na mbir mi du loolu
wàllu seet boo gisee du ma seet ci live du ma wax ci liy ñëw suba maanaam ci lu bari mooy yàlla buur bi karim xam na lépp gis na lépp te waxu ko wonewu ko def ñu bàyyi rek nit ku nekk ngay tañax tañaxi mais moom gis na lépp kon bu ñu nekkee ay jaam am lu ñu yàlla di woon loolu buñ ko munee di ko nëpp nëppal moom moo gën parce que rawaan bi woon doomu aadama rawaan boobu bëggul maanaam kuy wax lu bari li may wax ni borom xam-xam yu mag yi suñu dégloo émission bi ñoom dinañ xam ne li may wax nii am na fu ma ko teg parce que bu ñuy nekk xale boo gentoon wax gent bi am nga gentaat wax gent bi am su boobaa sa waajur def lay xëcc mu ne la boo gentatee bul wax parce que rawaan bi bëggul loolu kon nit ki nga xamante ne su xëyee suba ba ngoon lépp loo xamante ne war na xew moom dina ca wax xoolal gars yi chaque jour ñu vaar leen te mën naa waat ne benn client mosu fi ñëw ma seetal ko moom jaaxalewul démb moo ci mujj waaw ni may seetee nag loolu mboot la parce que ay tuur laa yor duma ko nëbbu yoruma jalan yoruma fétis yoruma lenn loo xamante ne waruma ko yor tuur laa yor tuuru cosaan mooy li nga xamante ne man dama ci juddu yaru ci fekk ko sama maam di ko liggéey sama baay donn ko mu ngi dund man ma ñëw donn ko man ci loolu lay liggéey képp ku suivre vidéo yi nga xam ne ñetti guy yi caaci bu mu caaci bu ndaw ak seen baay ak sidem bi mu ngi joof yor kon duma wax mukk ci loo xamante ne maîtriser wu ma ko ci buntu xam-xam mi nga xamante ne moom lay nekk wàllu lamb intéressé wu ma lu bari ba ma cay wax li ma ci gën a amal njëriñ mooy nit ki war a bëre ñëw ci man ma ñaanal ko yàlla ma def ca sama xam-xam mais diw may daan wala diw may daan loolu promotion la rek maanaam pour nit ki seet si la bu ñu waxee lamb wax séeréer moom lamb dafa am buntu yoo xamante ne bu ñu dëppul carte bi lépp lu am rek am na borom su nekkee lamb séeréer moo ko moom kon yow mi nga xamante ne judduwoo ci bërëbu lamb naka nga mun a xamee lu bari ci lamb dëgg caaxaan yi nañ ko bàyyi dëgg dem nañu so ci seet bi bu baax li nga wax nii fi mu ne nii ci wàllum lamb boobu leer na bu baax mais ci wàllum seet bi ba léegi damaa bëgg ñu gën cee xuus mooy Tikis Namas moom maanaam seet bi ba léegi dafa des damaa bëgg ñu gën cee xuus bu baax a baax nga leeral ma ay mbóot parce que man mi lay laaj xam naa mais damaa bëgg ñi lay seetal gën a xam Tikis Namas nan lay seetee ndax buy seet ci tuur yi lay seet wala day li saxaar loolu laa bëgg a xam nga wax ñu bu baax a baax ci wàllum seet bi waaw man du ma seetee peetaaw tegtal la mooy ñaari bu ñu defee nii lii lay wax boo sànnee peetaaw bi day am peetaaw yoo xamante ne maanaam dañuy beru foofu niñ lay jàngalee peetaaw foofu ngay basé pour mun a wax am na ñoo xamante ne maanaam dañuy xaw a mel ni yoon su fekkee am na ñaari peetaaw yu taxaw ci kanam mën nga ko wax ne yaa ngi waajal yoon mais yoon bi am na gàllankoor day am peetaaw bu góor ak peetaaw bu jigéen loolu tegtal la rek mun naa ko jàngal ku ne tegtal la mais man du ma seetee peetaaw li may seetu tuur la bugguma sax di ko wonee lu bari parce que nit ku nekk am na mboot mais man ci yii nii lay seetee tey moom damaa bëgg lépp génn tey moom lépp daa war a génn waaw tey lépp daa war a génn seet bi maanaam ci yii lay seetee lépp lu may wax tamit ci lii lay wax xam nga mbir mi day neex ngay fen maanaam di fen ñoo xamante ne xamuñ la wala yaroo ak ñoom ñi ma yarondool wala ñi ma xam dëgg mooy Diofior bi ma dëkk lépp lu ma wax doomu aadama du ko laam-laamee loolu bi muy ne xale ba tey la jigéen su ma rombee sax ëmb ma ne la lii lay am bindal nga denc mala tamit noonu xam nga day am mbir yoo xamante ne mbiru suñu borom la waaw mbiru suñu borom la Bachira yàlla moo koy may doomu aadama waaw macha allah loolu leeral nañu gars yi ñoo ko déggandoo léegi nag ci beneen question bi ñu jëm mooy deuxième question bi
mooy ci wàllum noot bi ci wàllum noot parce que noot dégg damay dégg ku si nekk naan booy noot di ni ngay nootee wala nee ngay nootee sa borom kër wala nii mais ba léegi noot yi man dara leeru ci samay bopp damaa bëgg a xam nag Tickets Namas nan la xale bu jigéen bu bëgg a noot borom këram wala xale bu góor bi nga xam ne dafa bëgg a noot jabaram pour ci diine maanaam noot araamul ci ki nga bëgg pour nga def ko pour man ci sama xam-xam bu gàtt waaye nag def ko pare di foowee xale bu jigéen bi wala nga def ko pare di foowee góor loolu d'accord ma ci léegi ci wàllum noot nan nga ciy yëngoo waaw loolu lañ bëggoon a xam lépp lu may wax preuve laa ci bëgg a wone yëkkatil ma ñaari bidon yooyu am na li nekk ci suuf nga jox ma ko wàccel mbuus mi waaw wàccel mbuus mi wàccel mbuus mi nga yëkkati ñaari bidon yooyu nga jox ma loolu nekk ci suuf gars yi li ma gis li ma gis daal doy na waar waaw xam nga su ngeen waxee ne émission ruq bi maanaam su boobaa yéen nit mun na leen a classé ci ñi nga xamante ne dañoo doy waar parce que mag boo xamante ne dafa toog ci ruqam yow nga ne dinga ko non ruq bi moom lépp lañu feeñal waaw lépp la ñuy ruq loolu xaw na nekk lu doy waar jox ma pot boobu mi nga jox ma bu ndaw bi déedéet voilà sànni ma ci benn lépp lu may wax dama bëgg mu ànd ak preuve waaw bii mooy laar laar mag yi ñoo koy xam mais xam naa ne jeunes yi léegi sama genre yi ñu ko ci xam bariwul bii mooy laar ba ma dalay dégg laar ba léegi maa ngi doog a gis laar bii mooy laar soo ma ci laajutoon xam naa ne duma ko woon doomu aadama parce que sama mboot la mais jat bi nga jat ko nga ne diw maa ngi lay boole ak diw am na jat de bii mooy njëkk tag ko nii bi ci digg bi gars bii mooy laar amul ku mu munta jàpp nii nga koy liggéeyee wax jat yi nga xamante ne moom nga ca war a jat jël ginaar ba xonq rendi ko ci noonu lay amee bii mooy laar bii mooy jàpp ak noob bokkut bii mooy noob bi nga dama ko liggéey su ngeen duggee ci vidéo yi fi ma koy toogee mu ngi ci biir vidéo yi dama koy togg daanaka ci at bi ñaari yoon laa koy togg ndaxte li mu àndal su fekkee saxaar bi daf lay dugg lu bari su boobaa mun na la causer ay problème mais sa jakar def la woon ginnaaw wala sa soxna def la woon ginnaaw nga nekk ak moom même kër boo koy diwoo di ànd ak moom da ngeen di juboo loolu kenn mënu ci dara maanaam boo koy diwoo di ànd ak moom comme di sëy ak moom voilà dama bëgg mu leer parce que dafa am ñoo xam ne dañoo tax comme man waaw parce que émission bi ci ruq bi amul dara lu ñuy nëbb parce que dafa am borom kër yoo xam ne dañoo sonn ci seen i soxna am na ñoo xam ne bu ñu xëyee génn seen soxna génn dëkk baa ngi toj am na góor ñoo xam ne jabaru jàmbur la ñuy xëy di wër ba fu sa fajar loolu yëpp dinaa ko leeral waaw man damaa bëgg tey lépp leer maanaam boo ko diwee ci saakar yàlla bu xëy sëy ak moom lépp na gonga loolu kay weddi gis bokku ci am na client yoo xamante ne xam nañ pot bi xam nga mbir mi maa fi mun kenn duñ ko wax ñun ñëpp xamuñu mënuñu yàlla moo ñuy dimbale mais li ñu war a def mooy suñu wareef mooy gëstu xam-xam fan yi maa ngi woon Gambie fukki fan laa am Gambie yoo xamante ne su ngeen suivre vidéo yi garab rek laa wuti woon man ñaanuma ci alxuraan parce que maîtrise ma ko lii laa jàng sunguf ak reen ci sunguf ak reen gisuma mbindeef bu yàlla bindi ci kaw suuf nga mun ma wax maanaam ci garab lu ma xamut koo munti doon jëmm ji nag tuuti na ñun wutuñu karaama mooy ñi nga xamante ne day wut ngaraam bu yi di ko xicc di ko sol pour tiital doomu aadama yi lii yëpp su may liggéey dama ko waroon di sol mais duma ko def parce que je suis très jeune dama bëgg nit ki mu fekk ma mu xam ne kii il est jeune parce que dafa mos a am benn client jigéen bu mos a ñëw ci sama waajur bu góor loolu bokk ci émission bi sax mais dama koy sànniwaale pour nit yi xam li tax ñuy soloo nii
bi mu ñëwee ci sama waajur bu góor sama waajur war koo ñaanal ne ko ne Ibrahima mu ngi fi xaaral ma boole la ak moom bi mu ko defee ndaw si bu mu ñëwee takk def ma ne li ma andi fii mënuma ko wax sa papa mënuma ko wax sa papa mu ne ma lii ak lii ak lii ak lii nga xam ne jeune en étant jeune moom lay nit di profité di def lépp lu mu war a def mais boo bàyyee ba màgget rek su boobaa à la retraite mooy des ci yow lépp looy def da nga koy foraatu gis nga li ma bàyyi waaw gis nañ ko jàng bi ma bàyyi jëlal ma loolu bu baax sama technicien bi jëlal ma loolu bu baax a baax nit ku bàyyi lii bàyyi leneen kooku nekkul ni ñàkk liggéey moo ko dugal ci ñaan kon ci wàllu noob bi ba tey noob dafa am fas am karnaar am sitikong am laar am yooyu yëpp bu ne bokkul ak moromam liggéey su nekkee fas am na benn mala boo xamante ne du jur ñu koy wooye nguri saxu nguri moom mooy defar néeg yi nga xamante ne daanaka danga koy gis ci ay néeg yu bari jox ma ko mu ngi noonu suuf boobu wetu nen bi waaw suuf boobu nekk ci wetu nen bi waaw suuf boobu sànni ma suuf bi rek suuf boobu déedéet suuf bi voilà sànni bii mooy néegu nguri parce que émission bi yéen a wax ne ci ruq bi kon lépp lu may wax dama koy teg ci xam-xam leeral ko gars yi bii mooy néegu nguri bii su fekkee ne xam nga jatam doo ci jàpp doomu aadama mu esek wis nguri wis nguri neeri maaka adama ko saxa subtin bo tare nguri na wis nguri wis sayla mayla sayla tudama ka saya jof no fa mo no wadi yeneen maaraay di lépp rek de xam nga mbir mi ci bopp bi la yeneen maaraay di lépp rek de salali mohammed walali mohammed maysa ngoti fararu bur jaxaw maning bur bu musaaye gaa yi jàpp ko toj bopp ba sax ya lekk yori gaa yi bu ñu munta wax munta bañ neew ya ca armel ya bu ñu munta wax munta bañ yow diw bul mun a bañal diw bismillahi kum rahmani kum rahimi kum naa góor kum jigéen kum mag ak ndaw bi jóge ci fallaari góor daanu ci fallaari jigéen ku loxum jigéen su ko jur ko mala yàlla moo loxum ku yàlla xum maxum ko dem am yi foofu dem xeeñof dem pexeyof dem cerof wa diw fa ndam fa mbuul fa mbaam dégg nga yooyu ci bopp bi la non lii moom dafa leer lii moom amatuma lu ma ciy lam-lame te ñii seetaan tamit amatuma lu ñu ciy lam-lame parce que li nga jot a jot nii rek man daf maa métti man mi koy def émission bi sax daf maa métti li tax ma métti moom mooy yaa ngi may yeneen maaraayu code parce que am na ñoo xam ne dañoo nekk ci internet bi di xaar lu nit dugal ñu pirate ko parce que jamono yooyu man gis naa ñu pirate say vidéo gis naa ñu pirate say wax dugal ko ma woo la téléphone di la ko wax mais kon tey bu leen may lii beneen bu si topp na mooy macha allah wàllum note bi leer na nañ bëggatuma sax ñu xuus si doy na sëkk waaw ah may sa mu ngi fi non moom daa daw sama ni mu ngi fi bëggatuma ñu xuus si jatikum matikum fasaan mu ngi fi bismillaay ñaarong mu ngi fi li ma yor ci ay jat ëpp na téeméer di dem yoo xamante ne lépp dama ko parcourir ci bopp bi non macha allah dafa leer na nañ léegi nag ci troisième question bu ñu jëm mooy ci jigéen ju munta am doom wala jigéen ju am benn doom ba pare taxaw loolu sama waajur bu góor daf koy def moom moo tax lépp lu waay dondu day nekki lu dëgër mooy li may sama bakk mooy lépp lu waay di ootewu na fekk mu nekki lu dëgër nit bàyyil nit am jàmm loolu mooy sama bakk parce que boo ne sa waajur bu góor da koy def man dama koy dëggal daf koy liggéey parce que man dem naa ba sa kër man dem naa ba Diofior te xam naa ne émission bi dina demaat ba biir Diofior danañ dem ba sa biir kër sa waajur bu góor toog di defaat émission bi man moom loolu leer na ma mais damaa bëgg a xam li ci yow maanaam jigéen ju am doom benn mënatul am doom wala jigéen ñi nga xam ne sëy na fukki at mënatul am doom wala juróom benn at bañ koy xatal ci kër ngir doom doom nag yàlla koy joxe ñëpp xam nañ ko waaye suñu borom dafa ne ñaan leen ma may leen parce que suñu borom lu mu yar pour ñun la moom dayewu ko dara kon ñun dañ koy ñaan mu may ñu kon loolu maanaam Tikis Namas lan la ci ban rôle la ci am waaw yàlla bay sa tool jigéen bu taxaw
li koy waral moom lay njëkk a wax parce que xam-xam li ci gën a neex mooy ngay wax li nga maîtriser ba yow buñ la yee guddi pakk feebar bi moo jàpp diw nga xam ne lii moo ko war a faj rab mooy faral di def jigéen loolu su fekkee ne da nga amee rabu yeefar def lay bloqué ci sa wàllu côté gis mbaax mooy règle boo koy gis mën nga gis règle balaa nga koy gisati mu am ay weer wala su fekkee ne ku góor ki suy sey ak yow maniou bi à la place que moom mu produire day gennaat daf koy rejeté foofu doom mënu fa am loolu rab moo koy def su fekkee ne ku jigéen ki dafa am rabu yeefar day lakk maniou bi wala mun na nekk ci góor yi parce que ay góor yu bari ñu ngi tuumaal seen soxna fekk na feebar bi maanaam ci ñoom la su fekkee ne sa maniou dafa oyof dikkal loolu duñ ko wax ci réseau parce que li may wax ci wàllu awra bariwul maanaam mun nañ ko wax sax parce que njàngale la benn nit ku nekk ak ni ko yàlla bindee bëgguma di xuus ci loolu comme gars yi niñ koy defee parce que am na xale yoo xamante ne ñu ngi ñuy suivre ñun ñoo leen a war a jox éducation ba yu bari duñ ko def mais képp koo xamante ne daal da nga bëgg am doom dikkal ci kattan yàlla ak mbaaxam di nga am doom loolu li ma ci mun a fiir ni mooy may naa ko ñaankat yi parce que olof Njaay mu ne ku bari le du siis xam nga sunguf yi maanaam ki ko yor ak ki xam li ma xam sunguf yi yëpp jëlal ma lépp bul bàyyi dara tey waaw jëlal ma lépp waaw ci sunguf yi waaw mën nañu ko ne ak ki xam li ma xam sama bopp bi lenn ki nekk mayu yàlla leneen ki nekk njàng dëgg képp ko xam loolu doo siis doo soxor kon maa ngi may ñaankat yi secret boobu mooy ñax bi ñu wooyee sombaru bor jamono bi am na ci àll bi su génnee day jur su génnee rek day jur muy sombaru nan bor sombaru bor boo ko firee ci séeréer xam nga boobu ñaxu séeréer la mooy sombaru bor mooy duñ ko fekkim nen parce que moom su génnee rek day jur boo wutee ñax boobu sombaru bor bi nga dibb ko sunguf jox ko jigéen boo xamante ne jurul mu koy boole ak meewu béy di ko naan du ko def 1 mois te moom jàpput ëmb ci kattanu yàlla ak mbaaxam am na yeneen secret yoo xamante ne tamit ñu ngi ci suuf loolu leer na waaw mais boobu may nañ ko ñaankat yëpp pour ñu mun ko defal doomu aadama yaakaar naa ne émission bi tey moom lu ngi maye mu ngi bari loolu waaw léegi nag ñu demaat ci beneen question question bi ñuy dem nag question bi yitteel jaamu yàlla yi la surtout góor ñi muy wàllum néew kàttan suufu néew kàttan wala loo xam ne nit bu ko naanee dina yëg boppam mun a sàggal fees onam parce que ñu si bëri seen néegu sëy fi mu ne nii yëngul waaw ñu si bëri seen néegu sëy yëngul parce que yëgatuñ seen bopp waaw wala ñu si bëri seen jabar yaa ngi taxawaalu góor ñaa ngi koy jooju fu nekk léegi nag Tickets Namas ci wàllum néew kàttan moom nan la ci taxawee xam nga foofu bépp góor boo xamante ne da nga néew kàttan dikkal am na mbir yoo xamante ne wax mënu ko feeñal da ngay ñëw ma jox la sachet bii nii pour hémorroïde bi la externe interne su fekkee ne hémorroïde def la jàpp externe ak interne boo ko utiliser 4 jours gisoo ci résultat ñëwal ma delloo la sa xaalis loolu ko yaakaar naa leer na moom leer na ngay jox ma sachet boobu bi ci suuf mu ngi noonu bii nii mooy dox ci wàllu ngóora su fekkee ne dama la ko jox nga koy utiliser gisoo sa bopp ñëwal ma delloo la sa xaalis loolu koy leer na secret boobu ñaankat yu bari ñu ngi ma ci topp mais du ma leen ko jox parce que nit ki li nga munee gaa yi soo ko joxee rek. waaw boo ko joxee am rival. waaw. te rek rival léegi daa bëri ci si. mais am na garab bu ñu wooyee nga ako ñamb àll. mu am loo koy booleel jox ko góor mu naan ko
jabaram su ko jegewul moom musiba la. kon loolu est-ce que célibataire war na kaa naan. waaw pour waajal sa bopp. li célibataire dañoo yàqu de. waaw. loolu moom daanaka leer na ci wàllum ngóor beeg Amérique bi moom bool na ko leer na nañ léegi nag ñu dem question bi wàllum bayre jaay ak bayre place parce que nag temps yi nit ñi ñu ngi jooy jaayu ñu naan place bi doxut léegi nag ci wàllum bayre yooyu nan la Tikis Namas di def ci wàllum bayre yooyu. boobu xam-xam ba tey rek waxuma ngir yow. waxuma ngir sama bopp damay wax ngir ñi may déglu parce que am na borom xam-xam yoo xamante ne day déglu interview nit ndax def na defo wala deful defo te yaakaar naa bi ma nekkee ci internet bi ba tey mosuma gis kenn koo xamante ne mu ngi may commentaire ne sawaay lu muy wax nekkul xam-xam. lancé naa défi yàgg naa di ko wax bépp borom xam-xam bu naw boppam ci garab woo ma interview maa ngi yow ñu toog décortiquer garab bu nekk ñu wax ci xob wax ci reen wax ci doom wax ci xas wax ci tobb ndaxte loolu dafa am solo xam naa ci njeexantalu émission ba dinaa wax njëriñu garab. bayre njaay moo gën a yomb maanaam ci buntu xam-xam juróom-ñaari yiir seere di ko wooye ne som nga am noo koy jëndi jee nga am waxtu bi nga koy jëndee nga dem